asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi ziarewaat bu baax mbokki jullit yi. tey nag ñu dikkal leen ci ñaanu faj aajo. képp koo xam ne danga am aajo ju la jaaxal wala ñu diis la ko. balaa loolu képp koo xam ne soxla nga ñu mën nga ñëw woo 78 528 28 02. tey nag ñu dikkal leen ci ñaan yi nga xam ni ñaani faj aajo la. bépp jullit bu am aajo mën na koo def ak koo xam ni dafa am aajo ju ko jaaxal lool mu dikk diis la ko. boo ko defee yàlla mën na laa suturaal insha allahu. fiñ koy tàmbalee Sëriñ Tuubaa xaala lahu llahu maxtaara lahu nee na ku am aajo ju ko jaaxal na jàng ñeen fukki yaasin. bu ko ca fasee aajo jum ko yan àttan na ko moom ñeen fukki yaasin. ba tey xasidak rahmaanu rahimu muy xasidak rabbi bi ma yasraul 41 fois. loolu aajo ju ci nit ñaan àttan na ko. ba tey xasidak tuhfatul mutadarrihin juróom-ñaari yoon moom it aajo ju ci nit fas yàlla mën na laa dimbali aajo jooju faju insha allah. ba tey ku bëgg am ijaaba nga xam ni loo ñaan yàlla nangul la ko na jàng fatiha ci yoon wii ci benn semaine. bu ko defee yàlla mën na koo dimbali. maanaam nan nga koy defee dimanche da ngay def alhamdulillahi rabbil alamin 1111. altine nga def arrahmaani rahim 1111. talaata maliki yawmi diin 1111. àllarba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu 1111. alxamis ihdina siraatal mustaqim 1111. aljuma siraatal lazina an'amta alayhim 1111. gaawu xayril maxduubi alayhim wala daalin 1111. ba tey ku jàng fatiha ñeen fukki yoon tàmbalee ko bisub aljuma ba muy ñeen fukki fan ànd ak yéene ju sell. saa boo àggalee jàng ñaan gi fukki yoon ak ñett lu mu ca yéene sunu borom dana ko defal insha allahu. ñaan gi mooy yaa mufattihu fattih, yaa mufarriju farij, yaa musabbibu sabbib, yaa muyassiru yasir, yaa musaxilu zahil, yaa mutammimu tammim, xasbunallahu wa nixmal wakil. insha allahu loolu it ku ko def yàlla dana dimbali aajo joojum yàlla mën na ko faj. danga ubbeeku te danga am ijaaba insha allahu. mooy lépp loo ñaan rek suñu borom dana la ko nangul bu soob yàlla. ba tey ngir am ijaaba loo ñaan mu nangu dangay woor juróom-ñaari fan. juróom-ñaari fan yoo xam ni boo dogee doo lekk lu am ruux. maanaam moo xam ndawal la wala jën wala yu demee noonu rek xeet ndawal lépp loo xam dafa am ruux doo ko lekk. wala mu bàyyi koo ca. bis bu ne nga jàng fatiha 111 111. dal di jàng salaatu ala nabi 111. bu fan ya matee loo ñaanati mu nangu insha allah. ba tey ku am aajo ju ko jaaxal nay jàng fatiha ñeent fukki yoon gannaaw timis di ko ca fas insha allahu yàlla mën na koo sottal. ba tey ngir faj aajo bu jàmp léegi demal fi barab bu wéet nga jàng fatiha 125 mooy téeméer ak ñaar fukk ak juróom. tifli ci kaas boo xam ne ndox nga cay def nga tifli ko ca wala nga wut suuf tifli ko ca jox ko
naan ca diw wala yéene waaw mu naan ca diwu ca daldi ca yéene aajo jooja yàlla mën na ko saafaraal. ba tey aajo ju teew jullil juróom-benn rakka bu ne gannaaw fatiha alam nasrah fukki yoon boo sëlmalee sikkar bismillahi rahmaani rahim 787 yéene ko ca ñaan sa soxla. ba tey ngir faj aajo bu weer wi feeñee dimanche ba ca njëkk ca fajar na nga jàng fatiha 70 altine nga jàng fatiha 60 talaata nga jàng fatiha 50 àllarba nga jàng fatiha 40 alxamis nga jàng fatiha 30 aljuma nga jàng fatiha 20 gaawu te mooy samedi nga jàng fatiha 10. ba tey inna a'taynaakal kawsara 1000 day faj bépp aajo boo ci yéene rek yàlla mën na la ko nangul insha allahu. ba tey fajuk aajo da ngay dem fi barab bu wéet yore sa kurus jàng fatiha ba mu jeex junni yoon fasta aajo ba insha allahu yàlla dina ko faj bu soobee yàlla. ba tey lii day faj aajo ci lu gaaw da ngay jàng suuratu yaasin saa boo agsee ci baatub arrahmaanu nga taxaw fa sikkar yaa rahmaanu junni yoon continue saar wi ba jotaat beneen rahmaanu zikkar lim boobu ba tey junni yoon ba saar wa àggee nga jàng saar wa benn yoon benn yoon képp nga koy jàng ci lu dul ngay baamu dara fas ca aajo. am na sax ñu wax ni loolu day tolloog 4 fukki yaasin ak benn. ba tey lii day faj aajo da ngay jàng suuratu yaasin ba innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fa nga yem nga baamu laaya jooju ba juróom-ñeent fukki yoon mooy 70 ba juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 daal di fas sa aajo daal di àggale fa yakunu gi fa subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un moom it nga def ko 166 insha allahu aajo joo ko def yàlla mën na koo faj bu soobee yàlla. ba tey lii day faj aajo da ngay dem ci barab bu wéet julli ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon alam nasrah 7 fois muy juróom-ñaari yoon. beneen rakka ba première rakka bi fatiha benn yoon alam nasrah juróom-ñaar. beneen rakka bi fatiha benn yoon inna ansalnaahu juróom-ñaar. boo sëlmalee zikkar salaamun xawlan min rabbin rahimin daal di fas saajo danga koy sikkar 9 salaamun xawlan min rabbin rahimin 9 nga koy sikkar daal di fas saajo sikkaraat ko 70 daal di fas saajo sikkaraat ko 400 mooy 400 fas saajo sikkaraat ko junni yoon fas saajo mu daal di jeex. loolu ba tey aajo joo ko def yàlla mën na laa dimbali aajo jooju sotti insha allah. ba tey salaatul aajati bu doy waar boo amee aajo te mu jaaxal la wala ñu diis la ko te mu ñor la da ngay xaar ba mu guddi nga julli ñaari rakka bu njëkk ba fatiha alam nasrah 40 bu ñaareel ba fatiha inna ansalnahu 40 boo sëlmalee nga def astaghfirullah téeméer salaatu ala nabi moom it nga def ko téeméer allahu kahfalozin def ko 1000 yaa xayu yaa xayoomu nga def ko 1000 yàllaahu yaa daafiu moom it 1000 junni yoon.
ajib yaa daf te yaa iilu nga def ko 100 daal di def salaatu ala nabi 100 moom tamit nga ñaan lu la soob billahi wallahi sa aajo dana faju insha allah. ba tey julli gu am doole ci wàllu aajo ñeenti rakka lay doon. bu njëkk ba fatiha alam nasrah benn yoon, qul huwa allahu 11. rakka ñaareel ba fatiha benn yoon, alam nasrah benn yoon, qul huwa allahu nga def ko 21. rakka ñetteel ba fatiha benn yoon, alam nasrah benn yoon, qul huwa allahu nga def ko 31. rakka ñeenteel ba fatiha benn yoon, alam nasrah benn yoon, qul huwa allahu nga def ko 41. boo salmalee nga def astaghfirullah juróom fukki yoon mooy 50. nga def qul huwa allahu téeméeri yoon. subhanallah nga def ko 60 fois. walhamdulillahi nga def ko 70 fois. wa la ilaha illa allahu allahu akbar nga def ko 80. astaghfirullah ba tey nga def ko 90. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 100 nga def ko téeméer. salaatu ala nabi juróom fukk nga defaat bismillahi rahmaani rahim juróom fukk daal defaat salaatu ala nabi 50 moom it ba tey. boo koy liggéey bu la kenn gis mu ci gën nga daal di defaat fatiha benn yoon, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim benn yoon daal di ñaan sa aajo. loolu it képp ku ko def aajo jooju suñu borom dana ko sottal insha allahu. ba tey lii ñaanuk aajo la ba tey. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim yaa xadimu yaa daimu yaa fardu yaa wataru yaa ahadu yaa samadu yaa xayyu yaa xayumu yaa sal jalaali wal ikram. def ko ñetti yoon fas sa aajo, wala nga def ko juróom-ñaari yoon fas sa aajo daal di fas sa aajo, wala nga def ko juróom-ñeenti yoon fas sa aajo, wala nga def ko 14 fukki yoon ak ñeent daal di fas sa aajo. ba tey lii bokk na ci li ñuy ñaanee aajo baxda kulli salaatin. waaw yaa latiif ngay def 129, def alam nasarah juróom-ñaari yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, daal di def allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasaa'u wa huwa al-qawiyyul hasiisu juróom-ñaari yoon. waaw loolu ku ko def ba tey aajo joo ci ñaan suñ borom dana ko nangu. ba tey salaatu xaajatin julli goo xam ni dañ ciy ñaan sa aajo, ba tey aajo joo ci ñaan yàlla mën na ko nangu. ñaari rakkaa ngay julli, bu njëkk ba fatiha benn yoon, alam nasrah juróom-ñaari yoon, bu ñaareel ba fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon. boo sëlmalee nga def astaghfirullah téeméeri yoon, salaatu ala nabi téeméeri yoon, yaa latif téeméeri yoon, daal di def amar xasun xas-xas xasun sax sa sasun xas-xas sasun moom fukki yoon ak ñaar nga koy def 12. ajib yaa mikailu moom it nga def ko 129. boo noppee def allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasaawu wa huwa al-aziizul xawiyu 160 nga koy def. daal di defaat salaatu ala nabi 132. loolu aajo joo ci fas yàlla nangul la ko. ba tey ku bëgg am place, képp koo xam ne dafa bëgg am place ci barab wala lu mënti doon, si karal lii tefli ko ci ndox jox ko mu sangoo. boobaa da ngay sikkar yaa xay lala lu satkax lakahu, yaa xay lala lu satkax lakahu lal kalalu 313 nga koy sikkar insha allahu. kooko dana am place bu soobee yàlla. kon nag mbokk yi lii lañ leen indiloon ci ñaani faj aajo. képp koo xam ni aajo joo ci mënti am, joo ci fas rek, yàlla na yàlla nangu aajo jooja, te yàlla boole ñu nangul ñun ñëpp. kon xam naa fii la ñuy yemale waxtaan wi insha allahu ba beneen yoon bu soobee yàlla. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.